Mbambule waral coow lu bari li ci réew mi fan yi di Idrissa Seck moom la L'Observateur xëyee ubbil yéenekaay bi la am keroog ca conseil économique social ak environnemental di juróom-ñetti membre yu nekk ci bureau bi bokk ci APR taxawoon bloqué doxalinu kër ga li ci L'Observateur jànge moo di crise bu am ca kaw a kaw mi ngi ñuy jàngati lit institution yi ci réew mi ak ni ci politique bi ne lëj la am ca conseil économique social ak environnemental Soleil national ni mu ko tudde moo di ay ñol-ñol yu am ci biir majorité bi fukki membre ak ñaari nekk ci bureau ba juróom-ñetti ci ñoom ñoo fipp woon defa front ba bloqué woon doxinu kër ga ke jiite kër ga yi Idrissa Seck Soleil national nee nañu wax na ne saisir na njiit réew mi Macky Sall ci li xew ca conseil économique social ak environnemental Walf Quotidien bind na ak rébellion di ak fippu am na ca conseil économique social ak environnemental bés bi la journée ko fa jiite di Idrissa Seck moo perte contrôle bi yëf yaa ngi koy bëgg a rëcc juróom-ñetti conseil yu bokk ci parti Macky Sall bi di parti APR ñoo bloqué réunion bi ñu convoqué woon réunion ba di président bu conseil économique social ak environnemental di Idrissa Seck Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne ca Macky Sall fa la dem ngir di fa jàmbet li xew Moussa Sarr borom parti bi di parel ci xët mu njëkk journal lay fa mu fay wax ne moom gëmul ni Idrissa Seck gëm na li muy wax li mu ne candidat lay doon ci présidentielle yi 2024 yi dafa yaakaar ne Idrissa Seck dafay caaxaan rek ndax bu fekkee ne li mu wax lu mu gëm la bu boobaa na ko leer na xaarul la tey day sonal boppam rek waaye du ko jural njariñ ci élection yi direct news nañu waa Parti démocratique Sénégal ñoo ko ci defal bu ko neex moom Idrissa Seck ndax def na sortem waxal fa Abdoulaye Wade wax yu rëy te fort te ba léegi amul kenn ko bokk ci Parti démocratique Sénégal ku ñu dégg mu génn tontu ko dañu ko soofantal carrément ki leen saf te ñor leen ñoom waa kër Abdoulaye Wade yi di Karim Wade anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne ak bokkam ci élection présidentielle yu 2024 yi du yomb bindu na ci liste électorale yi naam waaye ndax danañu valider inscription bi ndax article L29 bu code électoral bi moo ko nar a génnee ci course bi anki dina kay mi ko bind mi ngi laaj ndax article L29 bu code électoral bi dëppoo na ak constitution bi témoin xëy dellu si ak ñun ca la xew ci conseil économique social ak environnemental front ba fa am yéenekaay bi nee nañu Idrissa Seck mi ngi koy ñaawlu nee na doxalin wi du doxalinu nit kuy bàkkoo républicain nee na te sisir na ci njiit réew mi Macky Sall le témoin gis na ci lu yàggatul dara président de la république Macky Sall dina jël ay dogal ci la xew ca conseil économique social ak environnemental ndaw yi Macky Sall yi di waa COJER seen coordonnateur di Moussa Sow le témoin nee nañu li muy sàkku ci Idrissa Seck mooy mu démissionné jël conseil économique social ak environnemental delloo ko Macky Sall mi ko dénkoon bu dee dafa bëgg a jël yoonu boppam ndax li Babacar Justin Ndiaye waxoon rek moo fi am boo nekkee ci régime da nga koy défendre ak rigueur wala nga buub say kaake dem sa yoon ak grandeur Moussa Sow ne Idrissa Seck dafa violer sart yi tënk doxalinu Benno Bokk Yaakaar kon nag xel xalaatul muy wéy di jiite institution bu mel ne conseil économique ak social bi ak journal Tribune mi xëy bind ci xët mu njëkk ne borom kër yi ñoo ngi jëm ci korité gu nar a dal ci ñoom njëg yu seere ci marché bi ak yenn commerçant yu saay-saay yi ñoo nar a yàq feetu korité bi lii quotidien nañu du loole rek ne bu weesoo njëg yi ni ñu seere ci marché bi korité gi ak fi mu tombeel weer wi deewul dundul looleet bokk na ci li nar a gasaxal korité gi Sud Quotidien mu xëy gàddu legatam dugg ci marché bi di ñu wax jaba bi ak ni mu tëddee ci jamonoy korité gi mi ngi tàmbale ci ñaw yi xew ak piis yu ñu xewal ci korité ren gi ginaar yi mu dee poulet de chair yi ci marché bi te gisuñu ku leen waxaale soble seek pombiteer bi ñu munta tegi gët ba ci suukar su mokk seek ni mu jafee ci réew mi ba mel fi ne taw bu góor lépp ngi ci yéenekaay bi groupe topp ka ak waa Néné Tuuti seen kaa jeexagul L'Observateur mi ci xëy bind mi ngi ñuy xamal ne Umu Xayri ak compagnie démb lañ leen defeere woon tribunal waaye jotuñu gisee ak àttekat bi dañ leen a def retour parquet tey jii ci la ñuy xëy delluwaat tribunal ñaari administrateur de groupe ak ñetti partenaire de cas L'Observateur ne nañu ñoom la ñu defeere woon démb fanweeri plainte ak ñeent mi ngi tege ci seen kaw Coro Diouf ñu naan ko Coro Maxu Mandela di journal ci Walf TV bi ci bokk L'Observateur ne nañu ñoo ngi koy wutal ab liberté provisoire libération nañu moom xale bu jigéen bi di Coro Mandela dafa biir jamono ji démb ca tribunal ba jot na fa crise